Adji Sarr atte boo xamante ne nii nag taxoon na ñoom ñaar ñooñu nag lu bëri yàqu ci réew mi ñu bëri daal di ci faatu tey jii le premier ministre bi wax ni nag ñoom ñaar ñooñu nag seen diggante lépp dina leer nañ ba ñëpp xam ne ci xew yëpp ak ni mu ci xewe ma nga woon ca Sangalkam ci bisu setal bi ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne. ci daaw ci bésu tey jii di premier juin ñu ngi tàmbali woon bale ak ji ay garab waaye ñu ngi doon ay lacrymogène ak ay tonneau ak internet bu ñu coupé dara waral ko ñu ngi dénk nga leen jaare leen ko fi ñu bokk fa nekk ci ay complot ak ay règlement de compte moo tax bale googu nag may dalal xelu Sénégalais yëpp lañ ci war a def nañ ko def mbir mi dina leer nañ ba ñu xam ku def ak lu mu def bu dee Ousmane Sonko def Sénégalais yi nañu xam bu dee kenn ak keneen def Sénégalais yi nañu xam waaye nag dafa am loo xam balaa nga koy def da ngay njëkk a bale ba mu set foo nga bale justice ba mu set ndax ku ci amoon responsabilité te nekk fa du moom mooy ñëw jaar ci beneen direction il faut nga bale palais de la République il faut nga bale gouvernement il faut nga bale feneen ak feneen ak feneen kon setal bu yaa lay doon setal bu mate lay doon parce que réew mi il faut ñu tegaat ko ci yoon ba Sénégalais yi nekk ci jàmm di jublu ci liggéey xaste bi jeex fi taagawaate bi jeex fi sosalaate bi jeex fi parce que loolu xamuñu koon ci Sénégal jàmm nañ fi xam ak liggéey ak même su dee bokkuñu xalaat ñu def ko ci adversité et non pas ci animosité loolu moo tax ñu wax Sénégalais rek ñu setal bi mu gën a yaatu